xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Sénégal ak Sierra Leone daan nañu renforcer bu baax a baax seen partenariat yu ñu am au sommet de l'État. Le président de la République du Sénégal daan nay dalal ci suba gi ca palais présidentiel homologam bu Sierra Leone bi di Julius Maada Bio. Loolu nag daal président en exercice de la CEDEAO moom mii ba tey di Julius Maada Bio daan nay nekk nag ab visite de travail bu am solo lool ci ab dynamique de dialogue et de coopération daal di ñeel nag ñaari réew yooyu. waaye ba tey nag ci woowale waxtaan ñaari chef d'état yooyu nag daan nañu réaffirmer bu baax a baax volonté bi nga xam ni daan nañ koy am mu nekk benn nag ñu daal di am volonté ngir consolider maanaam gën a dëgëral kon relation bilatérale yi nga xam ni daan nañ koy am waaye tamit lu ñeel wàllum liggéey bi nga xam ni daan nañ koy am ñaari réew yooyu ñu daal di jàppande kon bu baax a baax daal di liggéey ngir nag daal di am li ñuy wax stabilité ak intégration de l'espace communautaire ouest africain. ba tey ci loolu ci la ñuy jàllee ci beneen mbir lu ñuy wax intempéries meurtriers à Tambacounda 3 morts et importants dégâts ci ab taw bu métti boo xam nag daan nay am daal di ànd ak ngelaw lu bari loolu daal di waral kon ay nit daal ci ñàkk seen bakkan ca Tambacounda. lu mat ñett nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan ca région bu Tambacounda. ab soxna soo xam ne ay atam mi ngi toll ci juróom-benn fukk ak ñaar daan nay génn àdduna ci néegam ginnaaw ay inondation yoo xam daan nay am waaye ab xale bu ay atam toll ci ñeent moom mi nag daal di charbonné ba génn àdduna. loolu ci ab effondrement bu daal di am ca fa ñu dëkkoon ca Koumpentoum moo ko daal di waral ba tey nag li nga xam ni moo di ca zone boobee kon daan nañuy wax ni daan nañ fay jëlee ay dommages yu métti lool rawatina ay dommages matériels ak ay kër yoo xam sax daa di yàqu ak ay yoon yoo xam ni daa di yàqu ak ay commerce yoo xam ni yëpp daa di yàqu ca quartier yu bëree bëri yoo xam ni kon foofee ay xew-xew yu day war daan na fay am ginnaaw taw bu bëri boo xam ni daan na fay wàcc. ba tey ci Dakar ñu daal di gis ab alerte boo xam ni ci ab vidéo lañ ko daal di gisee imam Moustapha Amar dëkk ca Parcelles Assainies di woo ñi nga xam ne nag ñoo di les autorités ngir nag ñu daal di gaaw daal di mobiliser wu. ci loolee le ministre Cheikh Tidiane Dièye daal di nay dem ci boobu lépp bërëb jege ñi nga xam ni ñoom ñooy les sinistres waaye nag ginnaaw ba nga xamee ni moom Cheikh Tidiane Dièye sax dafa nekkoon ci Afrique du Sud ci la daal di ci retouram kon bi mu ñëwee rek fa la daal di dem daal di waxtaan kon ak imam ba ngir nag daal di xool ci yenn jafe-jafe ci la ñu nekk jamono joojee. waaye nag daal ci loolee le premier ministre Ousmane Sonko bi mu jotee information bi ak situation bi garaaw gi mu garaaw moom mi nag daal nay sax jéem a jokkoo ak imam bi téléphone daal di wax nag dina ci jéem a taxaw ci lu ñu man ngir nag daal di fexe ba saafara boobu la mbir mu nekk nag ab mbir moo xam ni mu doy waar la lool. kon moom le premier ministre Ousmane Sonko daan ne déggante ak ki nga xam ni moo di imam boobee defoon vidéo yi doon xam ne nag daal dañoo soxla ndimbal ci Parcelles Assainies unité 24 di xam ne ni daanaka kër yëpp génn nañ kon wala ñu ci bari ci ndox la ñuy fanaanee. kon daal démb ci réewum Sénégal moom Dakar taw na fa taw bu metti lool ba daal di fay indi ay jéye yu bari lool waaye tamit ca Tambacounda ak yeneen dëkk yu bari daal yoo xam ne kon taw ba daan na fay indi ay jéye ba mu nekk nag ay jéye yu doy waar lool. Le fleuve Sénégal frôle sa cote d'alerte à Bakel et Matam. service yu hydrométéorologique yi daal daan nañuy alerter àjjuma bii ñu weesu ci ab possible crue du fleuve Sénégal ci 48 heures yi ñu dëgmal rawatina ca Bakel ak Matam fa nga xam ne nag daal ndox mi mën nañu wax ni fa la gën a jege mu nekk nag lu danger lool ci cote d'alerte fixé à Bakel. Le fleuve est monté à 8,25 mètres sur une cote d'alerte de 10 mètres tandis qu'à Matam il ne reste plus que 1,57 mètres avant d'atteindre le seuil critique de 8 mètres. ba tey nag daal mu nekk yeneen situation yoo xam ni comme Kidira Podor ak Saint-Louis daan nañuy enregistré ba tey ab montée boo xam ne nag daal bu inquiétant la boo xam ne bu moytuwul ndox ma dina daal di déborder muy fleuve Gambie ba nga xam ne daal jamono ji dafa am ay signes de tension hydrologique ak Kédougou ak Makao mu nekk nag ay nouveau dos yoo xam ne daal jamono ji mën nañ wax ne bu ci nekk rek mi ngi toll ci 0,75 mètres et 1,76 mètres de leur cote d'alerte. wan wax nag daal bu fekkee tendance bi dafa daal di continuer nag daal zone yu bëree bëri mën nañoo exposé ci ay inondation yoo xam nag daal dina doy waar lool. mu nekk nag ay inondation yoo xam ne kon bu ñu moytuwul rek mën na dal ci ay dëkk yu bëree bëri ci ay gox yu bëree bëri kon ci réewum Sénégal.
Guy Marius Sagna di daal di sàkku nag ab refonte radicale du système judiciaire Sénégal. Député de la majorité présidentielle et membre de Pastef Guy Marius Sagna daan nay lancé ab appel ngir nag ñu daal di amal ay réformes yu bees yoo xam nag daal dafay am ay profondeur de justice au Sénégal ci am message boo xam daf ko publier ci ay réseaux sociaux moom mi ngi comparé session de la guerre ak boo xam ne nag mooy bu justice. waaye nag daal moom mii ba tey mi ngi jàpp ne nag kon moom Guy Marius Sagna mii mbir mi lu sérieux la kon ngir nañu daal di koy jox koo xam ne kon ab magistrat la moom nag daal dafa jàpp ne justice kon dafa war a nekk koo xam ni dafay aligné ci ab boussole boo xam nag daal le peuple au nom duquel elle est rendue. ba tey nag daal moom mii mi nga affirmé bu baax a baax Sénégal dafa exiger ab rupture ci session judiciaire am waaye nag rawatina ngir reeral li nga xam ne moo di mbirum 80 sénégalais yi nga xam ne dañoo génn àdduna ci crise politique bi amoon ci atum 2021 ba 2024 waaye ba tey moom mi ngi dénoncé bu baax a baax lim jàpp nag daal ak impunité la maanaam daal kon mbir yoo xam ne day xew ba pare du mujj fenn mu jàpp nag daal ñenn ñi nga xam ne sax ñoo ci bénéfice dañoo nekk ay responsable politique ak économique ñoo xam nag daal dañ leen di giiñ li nga xam ni moo di détournement massif avertissé ba tey moom mi ngi avertissé bu baax a baax ci absence des sanctions bi nga xam ni kon am na contre ñi mu jàpp ni kon ay sàcc lañ ñoo xam ne dañoo sàcc ay milliards nee na nag daal loolu yi dafa nekk rek loo xam ni mën nay dundal bu baax a wax la ñuy wax invisivisme et trahir l'esprit de la révolution. États-Unis daan nañu am ab restriction bu bees ñeel visa yi nga xam ni kon moo ñeel mbirum immigration ñu daal di koy nekk limité ci 3 mois autorités américains yi daan nañu annoncé ab durcissement de leur politique d'immigration confirmé ce vendredi 15 août par le ministre sénégalais de l'intégration africaine et des affaires étrangères ñu daal di xam ne nag daal kon visa yi nga xam ne ni ko ay visa émigré ñu daal di koy délivrer à partir du 12 août 2025 dañuy am ab validité bu toll ci kon ñetti weer ak entrée unique mu nekk nag daal ab mesure boo xam nag daal visé wu rek li nga xam moo di le Sénégal waaye nag dafa visé ay réew yu bëree bëri yu nekk ci Afrique Amérique latine ak li nga xam ne moo di Asie mu nekk nag ab décision boo xam nag daal dafa nekk ci cadre de renforcement des dispositifs de sécurité aux frontières des États-Unis ngir nag xeex ñu yel mbirum immigration irrégulier ministre sénégalais bi daal dinañ woo ñi nga xam ne kon ñoo di tukkikat yi ñu daal di vérifier bu baax a baax seen visa yi kañ lay jeex ginnaaw ba nag lu jiitu ñuy déplacé wu di am benn séjour ci fi nga xam ne nag kon moo di boobu lépp réew loolu kon ministre bi mi ngi koy xamle bu baax a baax di xamle nag daal dañuy consulter kon service diplomatique yi ak ñi nga xam ñoo di consulaires yi ngir éviter nag lépp lu jëm ci wàllum sanction ak li nga xam ne moo di interdiction d'entrée sur le territoire américain di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.